tur yàlla bi képp ku koy wër di si limu 174 fois yàlla suñu borom dana la may xewal yàlla suñu borom dana la taxaw say aajo dina faju si baati nag si jaayir di nga wërsëg ubbeeku say lépp dina dox yaa xam si entreprise bi ngay liggéey yaa xam da ngay commerce ak business boo munti def rek incha allah yàlla suñu borom dana la defal ay tawféex kawe su njort incha allah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokku jullit ñaa mbokku taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ci yéen. tey nag mbokk yi dañ leen andil secret bu yéeme lool sax secret bu am solo secret bu xam ne pour képp koo xam ne da ngaa bëgg a yokkute képp koo xam ne da ngaa bëgg a yokk say change képp koo xam ne da ngaa bëgg a réussite am wërsëg ubbeeku say lépp di dox say lépp di saawan baawaan incha allah secret bu leen andil tey boo leen ko defee sellal ko saxal ko incha allah yàlla suñu borom dina leen defal ay tawféex yu yaatoo yaatu incha allah. waaye mbokk yi laata ñu tàmbale waxtaan bi ñoo ngi leen di ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ngeen daal di bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugg rek ngeen bokk ci ngay njëkk jot yàlla na yàlla fay. di leen fàttaliwaat mbokk yi boo leen amee laaj yi la yitte lool da ngeen ko bind ci commentaire yi dañ leen tontu boo leen bëggee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ko yéen bind leen ko ci commentaire yi incha allah dañ leen tontu te bu leen fàtte aimer vidéo bi partager ko mbokk yi daa am solo lool sax moo ñu may doole te mooy yaatal kër gi yàlla na yàlla fay. secret bi nag mbokk yi yomb na lool sax ñëpp mën nañ koo defal seen bopp te jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def sellal ko saxal ko incha allah di nga gis ay coppite yu ama am solo sa dund ndax dafa di secret boo xam ne borom xam-xam yi yëpp nangu nañu dëppoo ni secret bu am solo lool sax ñun suñu jëmm bopp sax dañ koy def moo tax ñu koy partagé yéen nag. secret bi nag mbokk yi du dara lu dul da ngay fexe saxal di wér yaa xayyu yaa xayyum yaa xayyu yaa xayyum da nga koy fexe di ko wér suba ngoon matin soir bu fekkee am nga jot boo amul jot nga wér ko benn yoon ci bés bi boobu day fekk amoo jot waaye mu gën lool mooy nga di ko def matin soir boobu gën a mu gën a gënati bu baax mu gën a gënati da nga koy def 174 fois après chaque prière maanaam saa jullik farata ba noppi rek nga jël sa kurus wérd yaa xayu yaa xayyum yaa xayu yaa xayyum gàtt na yomb na da ngay def 14 def 70 def 100 da ngay def 14 def 70 def 100 yaa xayu yaa xayyum ñaari yoon ci bés bi baax na benn yoon ci bés bi baax na waaye bu gën nga di ko def saa jullik farata ba noppi rek ñu kurus def ko incha allah boo ko saxalee sellal ko mbokk yi yàlla suñu borom dina defal ay tawféex yu kawe seen njort ndax secret bu am solo lool sax la incha allah. mbokk yi fi lañ yem ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal tawféex di leen ñaanal jàmm bu baax ndax gis nañu yéen a ngi abonné ci chaîne bi gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi moo tax du ñu def dara lu gërëm leen rek di leen sant. te di leen fàttaliwaat rek boo leen amee laaj yu leen yitte lool da ngeen ko bind ci commentaire yi dañ leen tontu te boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne bëgg ngeen ñu partage ak yéen bind leen ko ci commentaire yi aussi dañ leen tontu incha allah te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi partage ko ndax daa am solo lool sax moo ñu may doole te mooy yaatal kër gi yàlla leen yàlla fay wasalaam.